يا من يرى ما في الضمير ويسمع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel di leen baal wax bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di alquranul karim zikr wa shifa. tey ñu dellusiwaat ak yéen ci seen firi gént, ñëw ak yéen ci bunt bu am solo boo xam ne nit ñu bare laaj nañ ci te bari na duñ koy gént. mooy dangaa faral di gént nit koo xam ne dafay faral di répété wu sa gént lu bare maam koo xam ne daal di nga koy gént di gis dafa bari dana dal ñu bari. léeg-léeg mu nekk ku la mas a jàngal wala koo dëkkaloon wala koo xam ne dafa am fu ngeen jaar, yu bari daal dana leen di faral di dal. danañ ci ñëw tey. balaa ñu ci ñëw ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé ko am laaj mën na koo seet ci page bi. am nañ fi lu ma daanaka jege nañ 100 vidéo bu ko ëppul. mën nga dem nga seet ko soo ko gisul nga envoyé message ci numéro WhatsApp bi incha allah, message vocal. tey bunt bi ñu ñëw wax naa ko mooy gént di gis nit koo xam ne dafay répété wu ci sa gént lu bari. léeg-léeg dana ñëw li muy tegtale mooy dalilu ala al xubb wal wudd baynakuma. danay takkee léeg-léeg mbëggeel ak cofeel goo xam ne dafa dox seen diggante. ida kunta taarif hada shaxs, su fekkee kooku ngay faral di gént koo xam la dafay répété wu, waaye li muy répété wu xuloowu leen, nekkul da ngeen xuloo, nekkul da lay gëdd, nekkul da lay def dara, da nga koy faral di gis ci gént ngeen di ànd wala yu mel noonu. la ëpp lu muy firi daal mooy cofeel, waxuma cofeelu mbëggeel góor ak jigéen kese, mën naa nekk diggante xarit ak xarit, mën naa nekk leen naka noonu ti mën naa nekk mbëggeel diggante góor ak jigéen, mën naa nekk mbëggeelu frère ak frère, mën naa nekk frère sœur, mën na nekk sœur et sœur. danay faral di firi loolu koo xam ne na fekk nga xam ko. bu fekkee ne ki nga gént koo xam la muy répété wu ci yow sa gént, waaye heure boo koy gént da ngay gént mu lay yuuxu wala mu lay gëdd, waaw, wala mu lay fexeel wala yu mel noonu, baaxul. li muy firi mooy ay xat-xat ak jafe-jafe yoo xam ne dana bari lool ci sa dund. te li ci ëpp mën naa nekk pexe doomu aadama la, waaye firiwul ne nag kooku ngay faral di gis ci gént moo ko def, déedéet. naka noonu mën na nekk seytaane, kon da ngay jàpp ni su fekkee koo xam ne daf lay gëdd wala di la def lool, wax naa la ñett jafe-jafe ki xat-xat mën naa ñëw yoo xam ne lii ëpp mën naa nekk pexe nit, waaye firiwul nit ki ngay faral di gént na, waaye mën naa nekk pexe, mën naa nekk seytaane moom itam mu lay feeñu kooku nga xam ne mu ngay faral di gént. kon nga jàpp bu njëkk bi mooy su fekkee xam nga ko. su dee xamoo ko nag, waa ji xamoo ko, bari na loo koy gis ci gént muy répété wu benn waay la daal, waaw. li muy firi mooy da nga am soxla bu la yitteel lool, nga di ko topp te bari loo ci xalaat. soxla ba mooy ñëw nekk place nit ka, ngay faral di gént nit ka. waa jooju su fekkee xamoo ko, waaye boobu na nekk góor bu am soxna wala jigéen. danaa ñëw ci bu nekkee góor boo xam ne célibataire la. ma ñëw ci jigéenu célibataire, dafa am koo xam ne dafay répété wu ci yow nga di ko gis ci gént. góor la wala jigéen la. bu dee góor la, li ci ëpp dana nekk li ñu tuddee xadis nafs, maanaam góor koo bëgg wala ngeen am fu ngeen jaar ba nekkati leen, mu bari looy xalaat nit ka, mu bari loo koy xalaat, danay faral di feeñ ci sa gént lu bari. loolu benn la, waaye na fekk nga xam kooko. wa illaa léeg-léeg dana ñëw même gént gi waaju répété wu ci sa gént nga koy gis lu bari, léeg-léeg dana firi sëy nag ci tegtal, dana tegtal sëy ci jigéen boo xam ne célibataire la. waaye li ëpp nag maanaam mu njëkk bi ngay jàpp, bii it mën na cee nekk. bu dee jigéen la koo xam dafa nekk ci néegu sëy, mu am koy faral di gént lu bari, nga tegale ab diggante nag di ko di gént benn fatara nga di ko gént, mu dina may dara, mu la jox cadeau wala mu lay may xaalis wala yu mel ne dal na alhamdulilah. li muy firi mooy ëmb lay firi, balaa yàgg yàlla mën laa defal ëmb. lii nag li ëpp jigéen ñi nga xam dañuy am taxawaay bu yàgg ci sëy,
wala boo ko ñuy sëy li taxawaay bu yàgg nekk ci néeg taxawaay bu yàgg te am lu doom laa bëgg a wax wala ñu yàgg sëy te amuñu njaboot lii dana leen faral dal di am faral di gént nit mu leen di jox kàddu bu ndee ba njaboot di leen waaj ñu war a dana leen faral fu mu ko amee rek xamal ni dalil na alhamdu insha allah tabaraka wa taala. da nga gént da ngay faral di gént benn waay boo xam ne yéen ñaar seen diggante neexul wala da ngeen noonoo wala yow bëggoo ko wala nga sentir ci moom mbañeel wala yu mel noonu muy faral di répété wu sa gént dalilun ala al hamm wal gham li muy firi daal mooy ay xat-xat ak i coono ki jafe-jafe àdduna lay firiwul ne nag waa ji nga gént te mu nekk sa noonu moo la koy teg déedéet dafay firi rek ndooru ne dana bari ay jafe-jafe ci sa dund. bu fekkee jigéen la goo xam ne dafa ëmb mu gént nit koo xam ne xamu ko wala boog xam na ko waaye noonam la laa bëgg wax koo xam ne xam nga ko waaye seen diggante neexul da ngeen doyewaar wala mbañeen dox seen diggante wala yaazu billah baaxul li muy firi mooy mashakil fil haml maanaam dana bari ay jafe-jafe ci sa ëmb bi nga ëmb wal wilaada mucc ga itam mën naa bari ay jafe-jafe kii xat-xat baaxul. jigéen bi nga xam dafa sëy ba jógee ci sëy muy am ku muy faral di gént toujours di ko gis ci gént waxuma borom këram bi nga xam ne mu doon sëyal dañ koy won benn waay boo xam ne xam na ko wa illaa xamu ko wa illaa mu nekk koo xam ne dañoo ñaawoo. li muy firi mooy da nga bari looy xalaat sa ëllëg dangay toog di bari looy stressé wu di xalaat sa suba lu bare bari danay faral di ñu lay won benn waay muy répété wu sa gént lu bare bari. kii nag xale bu góor la boo xam ne célibataire la amul soxna mu faral di gént benn waay muy répété wu ci géntam lu bare bari góor la wala jigéen la mu koy faral di gis ci gént gi day répété wu lu bare bari li muy firi mooy am na ab noon boo xam ne bu ko jegee la wala te mu xam ko te moom xamul ne kii sama noon la. waxuma kan ko gis maam dañ koy won rek ab waay bu mu xam la wala bu mu xam muy répété wu si géntam rawat na mu nekk ko xam ne bàllee ma kat du kum xam waaye ju mu xamul laa bëgg wax célibataire bu góor mu gént shakhsun majhul koo xam ne xamu ko muy faral di répété wu si géntam lu bare mu di ko gis li muy firi mooy ab noon bu ko jege te xamul ne kii sama noon la gént gi baaxul. kon lii moo dellu ci bunt bi nga xam ne ubbeegum nañ ko ci tàmbali gént gis koo xam ne dafay répété wu lu bari ci yow danañ ci ñëw ci xale bu jigéen boo xam ne amul borom kër mu am góor gu muy faral di gis jigéen wala góor boo xam ne amul soxna mu am jigéen bu muy faral di gis wala koo xam ne da ngeen a nekkoon maanaam doon bëggante ba bëggantewu leen ku nekk sëy yi nga koy faral di gis ci gént loolu duñ koy ubbil buntu bopp incha allah waaye pour tàmbali daal li nañ ci doon tey ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé ko am laaj ñu ko seet ci page bi boo gisee mën nga ñu envoyé message ci numéro WhatsApp bi ñu leen di wax ne message vocal encore une fois wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.